te borom bi da ko conditionné da ko wutal ab sart muy fa in xiftum su ngeen ragalee allah taadilu ngeen di bañ a maandu ci boo amee ñaar boo amee ñett boo am ñeent dajale leen ci kër gi yaa ngi ragal bañ a maandu ci ñoom nga xam doo yemale seenub dund doo yemale seenub panaan su boobaa fa waaxidatan kon fankixu waaxidatan mafuulu bii lay doon mooy kan takk leen kenn yem leen ci kenn kon boo gisee ko ndaa takk kenn nekk ak moom diirub ak dundam bala nga koo jañax ci ne ko nagu wut ñaar wala ñett ñeent xamal ba xam moom lan la xam moom bu dee daa ragal a tàbbi ci ak jeng te moom moo koy xam keneen di ko xam kenn ku nekk xam nga ba lil insaan ala nafsi basira su la wóoree ne boo takkee ñaar wala nga takk ñett wala nga takk ñeent dootoo mën a maandu ci seen biir borom bi ne yamal ci benn soxna wàññiwut dara wala nga jàng fa waaxidatun ba tey qiraa mutawaatira la mooy kooku doy na ko fa takfihi waaxidatun benn soxna doy na ko waaye maandu gi yàllay wax fii mooy maandu ci nafaqa ak maandu ci kiswa ak maandu ci almabitu nga xam ne yow yaa ngi ragal ne boo tekkee lu ëpp kenn muy ñaar ñett dootoo mën a maandu ci seen koddaay doo mën a maandu ci seenu dund doo mën a maandu ci seenu pataam loolu la yàlla yoo xam ne bu ngeen ragalee bañ ca amaan ngeen yem ci kenn mu amaat jenn laay joo xam ne borom bi daf caa wax ne walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum du ngeen man mukk walan tastatiu du ngeen man lan maandu diggante jigéen ñi ngeen yor ak lu ngeen xir gan maandu la yàlla tere fo la wax ne mënu leen ko kooku mooy maandu gi nga xam ne al adalatul qalbiyatu la mooy wàllu bëgg gannaaw nekkul ci sa loxo ab xol mooy bëgg te xol bi nekkul ci sa loxo mënoo fexe ba yemale soxna yi ci wàllu bëgg boo yoree ñetti soxna wala nga yor ñeenti soxna mënoo fexe ba ñoom ñëpp nga tolloole leen ci lu ngeen noo leen bëggee mënul nekk loolu moom yàlla daan na ñuy xamal fa saasa ne lu ngeen ko man waaye nag ànd ak loolu lépp nee na falaa tamilu kullal mayli ndax kat bu ngeen jengee ba daanu kon ndaw sa nga xam ne maanaa daa am koo gën a bëgg ci moom ba tax nga jeng ba daanu ca kooka moom day mujj mel ne kal muallaqa laa hiya zaatu zawjin wala hiya mutallaqa mooy moom léegi mëni su koo jàppe kuñ fase ndax yaa ngi ko yor ba léegi waaye mëni su koo jàppe ko am jëkkër ndax ni ngay jëflanteeg moom du nit ñu war a jëflanteeg jigéen fan yi dégg naa ab sénégalais boo xam ne man réew mi ñu nekk nii réew mu doy waar la ni mu ko waxee mooy dane alxuraan dafa tanaaqud noonu la wax nii la ko waxee ci làmmiñu boppam alxuraan dafa tanaaqud ndax naka la yàlla wax fii naan mënu leen a maandu moom da koo dàq mu ne mënu leen a maandu la yàlla wax ba noppi woon batiku daal di sa xalaat fii ne bu ngeen mënee maandu mooy mafhumu su ngeen ragalee bañ a maandu loolu dafa am mafhum mooy su leen wëree ne mën ngeen a maandu kon mën ngeen a takk lu ëpp benn moom dafa boole ñaari laay yoo xam ne bokkuñu ci lu ñuy wax adaala gi yàllay saxal fële googu guñ man la nit ki ndax daa mënut yemale ay soxnaam ci wàllu dund mën na ko wala mënu ko mën na ko yemale leen ci wàllu koddaay mën na ko wala mënu ko mën na ko yemale leen ci wàllum panaan mën na ko wala mënu ko mën na ko waaye yemale leen ci wàllu mahabba la mënut sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nee na yow yàlla maa ngi nii di séddale li nga xam ne maa ko moom yemale naa ko li ma muumul te mu nekk sa loxo lool moom bu ma ko jàpp sunu yaay Aïcha la gënoon a bëgg saxaaba yëpp xamoon nañ ko loolu mënu ci woon dara yow mii bu yàlla dogalee nga am ñeenti soxna dana am koo xam ne ci ñoom ñeenti ñooñu sa xol ca ñoom la gën a jéng ndax loolu mënu ci dara même boo amee ay doom dana ci am ci koo xam ne ci sa doom yooyu léeg-léeg moom ngay gën a bëgg ci ñi ca des la yuusufu wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba loolu ab yonent la waaye nag fësal gi
ak di ko manifester loolu moo mën a ñàkk ñu naan yow kat wax dëgg yàlla mbokk yëpp nee nañ nabu mii nga gën a bëgg nga naan loolu kay wér na parce que kër ngay def yow walla nga toog ci biir digg kër gi ñu lay laaj am ko laaj soxna ko ci gën a bëgg nga ne nabu mii yaa tas sa kër yow loolu bu fekkee ne moo nekk sa xol bi itam du looy wax donte ñoom danañ ko xam ndax saxaaba yi xamoon nañu sallallahu alayhi wasallam soxna Aïcha la gën a bëgg loolu xamoon nañ ko moo tax sax léeg-léeg seen hadaaya yi ñu daan joxe dañ daan bàyyi bam amuk ay ci soxna Aïcha ñu soog koo jox ba ci soxna yi ñoom xamoon nañ ko loolu yàlla du la ko jàppe yàlla bu lay jàppe da lay jàppe loo mën a bàyyi ak loo xam ne mi ngi ci sa taxta qudratika loolu la yàlla jàppe waaye loo xam ne nekkul taxta qudratika yàlla du ko jàpp ma ànd ak li la ko yàlla bañ jàpp lépp tiwut am na lu mu la sant mooy falaa tamilu kullal mayli te loolu dafa am ñum dal am na ñoo xam ne buñ gënee bëgg kenn kooka moom daanaka lépp maanaam dañ koy àttan ci moom lépp dañ koy àttan ci moom lu mu santaane ñu dagg ko ba noppi duñ ci am leen luñ ci bàyyi xel ba dara buñ demoon ba xaaju guddi ñooña wala kooka daal ne man kat fi ne dib laa bëgg réere mën a taal oto bi dem bàyyi fi ñu des su ma kooka ne woon maanaam damaa bëgg ànd ak yow suba ak jàmm dem Dakar mën naa taal oto bi bàyyi fi soxna yëpp te loolu du ko làq kenn yooyu nag wax dëgg yàlla mën naa ñàkk te jigéen bu nekkee ak moroomu jigéenam ci gennu kër day bañ lool nga jël kenn di ko teg ci kawam loolu dafa metti ci jigéen ndax xam na ne moom ak kii ay nawle lañ te jigéen daa mën a kukkuli ka ca des su fekkee ne borom kanam daf koy defal loo xam ne du ko defal moom su doon ne daraa ñëw ñaan la am na ñoo xam ne bu ñu leen ñaanee xaalis fa saasa bu dee ka ñaane day ku ñu bëgg fa saasa maanaam baratont lay doon fa saasa baratont lay doon même bu ñu ko yorut maan liquide danañ ko wéef yéen a gën a xam li may wax bëgguma na jenn jigéen jël lii itam di ko def istati ndax di ko lii boo ko ja des loolu tam loolu jamono ji foofu lañ toll ba tey man du ma façon nit yooyu damay wax li nga xam ne mooy alwaaqi rek parce que lii wax xam naa ko bu baax a baax lii may wax ni du lu ma réere xam naa ko bu baax leer na ma naññ waaw kii ñëw di la laaj wax dëgg yàlla ngaa ko yor ma weccat ak dangaa mën a laaj ak ni nga ko bëgg a doxale nii wax dëgg yàlla du àddina ak yow mi yow tam ni nga ko bëgg a doxal du àddina di loolu moo tax yow kii bu la laajee fa saasa nga jox ko bu kii laajee nga indi ay lay ak i daadaa di laaj ki daadaa loolu moo mën a ñàkk sëriñ bi te góor ñi am na ci góor ñi am na ci ñoo xam ne ñu mën a julli lañ mën a woor lool waaye foofu la ñu amee problème ñoom mën nañoo yàggali rukkoo lool mën a yàggal sujjóot lool waaye bu ñëwee foofu rek am problème ah buntu boobu jigéen du ko nangu jigéen nanguwul ku koy teg kuy jël kenn di ko teg ci kawam loolu nangu ko xalaatu ko sax jigéen lu mu rawee moroom ja dana ko feeñalal dana ko manifesté woo xanaa gisoo soxna Zeynab mu ne mu toog waa ko sallallahu naan leen kenn ku nekk ci yéen sa baay la may sallallahu waaye man yàllaa ma mayee wax na dëgg la yàllaa ko mayee te dëgg la te loolu muy wax noonu fi ne ñee lay sànne ay risaala ñee lay jox risaala jigéen lépp loo xam ne xam na ko ci moroomam loo xam ne si mën naa am bu ko waxoon tey loola xaw a suulal moom dama na ko wax ak lu mu baax baax mën na ko wax bu baax moo tax am na ñoo xam ne ñoo tax seen kër te yëguñu ko ndax dañoo mënta gérer ay soxna yu bari ñeent ba ñett ñun niñ koy doxale nii sunu aada nii xam ma man aada la joo xam ne mooy dajale ñëpp ci génn kër gi loolu moom wax dëgg yàlla aada la waaye aada ji day war la ku ko mënoon dëgg-dëgg da ngay fexe ñoom kenn ku ci nekk mu am këru boppam su ko defee la muy wane kenn nekk mën na koo bañ a xam waaye bu fekkee ñoom ñëpp kenn ku ne loo tax ne sa morom rek maanaam mu feeñ ci kër gi fa saasa te yow ngay kenn yow li ci gën a bëree bëri da ngay am ay jafe xoolal jigéen ji nim fexee ba dàq keneen ki mbokkaloon borom këram seen borom kër daa nekk ca bitim réew léegi saa bu leen di yónnee xaalis da koy jaare
ci aaw bi ci misaal aaw bi moom moo koy jëli ca Western Union ba léegi bu fekkee ne kooku bu yónnee day yónnee 100,000 yoo xam ne fi kenn ko danaan la yaa ci am lan 50,000 léegi ba aaw bi am na magam ju góor joo xam ne moom tam saa bu weer dee da koy yónnee xaalis masalan nañ nattalee mu ko yónnee 25,000 léegi aaw bi moom mooy jëli xaalis bi moom moo koy jëli léegi buy jëli 100,000 day jëliwaale li nga xam ne magam jekk koy jox muy ñaata muy 25,000 yi nañ ko jël sax def ko muy 50,000 boo neexee léegi bu ñëwee moom aaw bi ni muy njëkk a def mooy day dajeek moom ci néeg bi woo ko mu ñëw mu ne ko sunu borom kër da yónnee na daal di xaaj bu doon 100,000 la ci misaal xam nga dañ ko kenn man 50,000 nga war a am waaye moom li ñu koy yóbbante waale da koy boole waale ci wàllam masalan yónnee nañ ko 25,000 day jël 75,000 teg ko nii daal di jël 50,000 teg ko nii daal di ko lii de seex de lii la yónnee te dëgg la seex 50,000 la yónnee waaye moom da cee boole waale loolu nag la waa ji mënta muñ dafa mujj tas te fekk gis nga jigéen jekk ko def jigéen léeg-léeg lu mën a am nu mu def moroomam rek da koy def te léeg-léeg yow góor gi mën ngaa bañ a xam yu mel noonu am na yu sa jigéen sa soxna am na lu muy def sa jeneen soxna tey mën nga ko bañ a xam parce que da nga ak bàyyi seex nga yow xamoo yooyu moo tax buntu boobu de itam dafa buntu bi yeewu bu mën a yeewu la xam maanaa dëgg-dëgg li xew lan la salaam soxna Safiya radiyallahu anha dañ ko xaw a kii ne ko yow sa baay yahud la yéen ñee ko wax te wax na dëgg Safiya kii moo ko jur Huyay ibn Akhtab moo ko jur ab yahud la te li ñu wax dëgg la waaye li ñu wax dëgg la moom dañ koo xaw a am bëgg a xaw a kiyaale ci biir salaam bi mu ñëwee jooy ñu wax ko lu mu ko wax dane ko yow de leen laa la xamal sa borom kër yonent la sa baay tax yonent la léegi nag ñoom ñii nañ la wax maanaam ñoom kan moo ci am loolu ndax ñoom ña ngay askaru ca Muusa nee na ko yow sa ñaari baay tax ay yonent muy Muusa ak Haarun sa borom kër nekkaatam yonent ñoom ñii kan moo ci am loolu ko gis ne ni mu réglé problème boobu bu ñu indi woon problème bu mel noonu yow gaaral la ko yow sa jëm bopp mu am koo xam ne am na lu ñu koy wax ne man de alxuraan moom baa dama koy teel a mokkal te mu mukkalul yow da ngaa takk aaw boo xam ne fii maanaam daa mokkal alxuraanul karim nga takk ñaareel boo xam ne fii wax dëgg yàlla wëccu sax defu ko wàcc saa buy waxtaan ak aaw bi danaan ko nun de alxuraan dañ koo teel a mokkal lool moom waaw léegi yow nooy lijjantee loolu yow moom day ñëw ci ne la man nag damaa bëgg nag nga yóbbu ma dem jàngi loolu la lay wax de damay dem jàngi ndax am naa xel damay dem jàngi ci daare internat yi léegi nga bëgg koo bàyyi moom muy sa soxna dem ci internat yi lu tax ndaxte kii li mu koy wax suba ngoon naan ko man mokkal naa loolu da ko xaw a métti fan ngay lijjantee loolu dama lay bàyyee sa masala moomu gis nga jigéen lu bëree bëri ci lu ñuy réglé ay problème yi kër yi li ci bëri kenn du ko jàng ci téere kenn du ko ci jàng amul benn téere boo jàng maanaam nii ngoy lijjanti déedéet yow su jëm bopp yaa am siyaasa boo xam ne si siyaasa bu wuur lay doon nga xam nan ngay régler problème yi ci biir kër gi yaa waxtaan yu sosowaan yooyu noonu yéen ñi am benn waxuma ak yéen ndax xam nga yow lu mu leen ko lijjanti parce que yéen xamu leen loolu ñi amu ko te waxuma ak ñoom tam fii ku fi amu ko waxuma ak yow ku am benn itam waxuma ak moom waaye ku am ñaar wala mu am ñett wala mu am ñeent koo lay wax sans masse gi nga xam ne moom matal nañ bi yàgg loolu ab risaala la ku xamutoon rek man matal naa yàgg na waaw walla kenn defe ne maanaam ab buntu des na fi dégg nga bëgg lu baax dong la ñu doon waaye man dama matal mu gën a noppale di masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida wala sax bu fekkee mënoo yem ci benn nga dem tekki jaam aw maa malakat aymaanakum ay jaam moom wax dëgg yàlla kenn du la sant naan la da nga yemale seen koddaay da nga yemale seen mabit
da nga yemale seen du déedéet bu dee ay jaam moom lool am nga ca droit moom noonu neex bu la neexee nga jaam taara bi nga amamu ñaari guddi be kee nga amamu genn guddi bu la neex kii nga xottil ko tey bu subaa kee doo ko xottil lool nga mën leen yemal kii nga xottil ko ñaar kii nga xottil ko benn lool amu ci benn jafe-jafe léegi nag mu des taara ndax mën nga ko am suñu jamono ji déedéet ndax taara la ko daan indi maanaam amutul booba lislaam may na la nga dem jënd ab jaam jenn waaye mën na laa jaay ab jaam nga jënd ko ci ab sangam mu jaay la ko wala ñu dem ci xare yi dégg nga buñ gañee noonu jàpp ga ñu jàpp jigéen ña loola lislaam maye woon na ko lislaam maye woon na ko waaw am na ca koo xam ne da nga koy jox ak kenn am na ci koo xam ne fi maan doo ko joxu kenn daalika loolu àdduna moo gën a jege allah taulu ngeen di bañ a jeng maanaa yëg ne mënumaa am ñeent di ca maandu ma yem ci kenn yëg ne mënumaa am ñeent di ca maandu ma dem takk ay saraar yi maanaam ma tasarri man ma dem wut ay taara loolu borom bi ne moo gën a jege ci yéen ngeen bañ a jeng bu dul lore ak jeng dana am te wallahi maa ngi wax ci turu képp koo xam ne si ñu ngi lay tooñ ci biir kër yi ci ne góor ñi nañu ragal yàlla tàmbalee sama bopp am na góor ñoo xam ne si yàlla mi amul kumba xam ne seen yoon nekkul ci buntu bii ci buntu maandu seen yoon nekku ci jeng gu wóor lañ jeng ba noppi itam làquñu ko kenn waaye seen jeng googu na leen wóor ne bu ñuy dekk ëllëg yawmal qiyaam doxin wu jub duñ ko dox alayhi salaatu wasalaam àggoon na ci maandu ci ay soxnaam ba àgg ci buy tukki day tegoo bant ay soxnaam saa yoo xam daa bëgg a dem Ndakaaru ci misaal wala mu bëgg a dem Thiès mbaa mu bëgg a dem fu mën a doon soxnaam yi lay dajale ne leen man kat faaw ma ànd ak kenn ci yéen te bëgguma tànn kenn di bàyyi ko ca des léegi damaa bëgg ngeen tegoo ko bant ku sa bant génn nga xam ne yaa war a ànd ak man donte léeg-léeg bant mën naa génn ci koo xam ne yow soo waroo woon ci muy ànd yow ci tukki bi waaye noonu ko yàlla ko tànn ci wàllu itam li nga xam ne mooy koddaay yi ak maanu war na ca am yéen a ngi jëm tabaski wala déet koddaay la nekkul loo xam lu la war la maanaa waaye soo ko mën a def mooy la gën soo demee ba nga xam ne yaa nga leen di wutal ay koddaay nañ ca yam kii li ngay jox kii na nga ko jox kii mënoo jox kii kay xanaa fenn mooy maandu foofu la ñu santaane foofu mooy bu fekkee dañoo tolluwut ci ab taxawaay am koo xam ne si man a tis bi mu soxla wala ndima li mu soxla gàtt ñaar fukki junni kii moom ndima li mu soxla mën naa koo am ci lan ci fukki junni kooku lay ak maandu mooy nga jox kii fukki junni jokkee ñaar fukki junni loolu mooy ak maandu kat doo jël koo xam ne si masalan daa am taxawaay nga xam ne moom li muy xotti ci boppam gàtt dana man ñaar fukki junni nga bëgg koo yemale ak koo xam ne si maanaam taxul mu gudd lool mën na koo am moom ci lan ci 50 000 kenn ku ne jox ko li nga loolu mooy maandu mooy kenn ku ne nga jox ko akam loolu tam ñu bëri duñ ko xàmmee ba tey koo xam daa amul njaboot itam daa yor njaboot ak njabootam googu noonu mu am lu mu leen war a taxawoo kooku itam la nga koy jox ci misaal masalan tey yow da nga am soxna fi am na ñeenti doom te soo ko joxee moom day jëlaale ci loolu nga ko jox di joxaale doom yi ak koo xam ne soxna soo amut ay doom kooku itam waroo leen yemale ba tey ndax yemuñ yàlla moo leen yemale wut moo tax mënoo jox kii 1000 francs jox kii 1000 francs naan kenn ko ne dem ak ke jël daanaka 700 yëpp jox ko doom yi dese la 300 la dese kii moom yor 1000 francs mu mat sëg loolu jaaduwul sëy bi buntu bu doy waar la buntu bu doy waar la gannaaw nun yàlla na toon nu ay soxna la ñuy boole ci génn kër bu fekkoon ne mane nañ ko war a mane kenn ku ci nekk dañuy wutal sa barab ak sa njaboot donte xëy na dajale gi ñu leen di dajale ci benn barab jur na gën a neexoo mag yi ak kii xamante léeg-léeg loolu boo ko defee ci kee dëkk fee léeg-léeg ni ñu war a jaxasoo duñ ko jaxasoo loolu am ñu koy wax waaye loolu tam mën naa xam naa ci yar bi lay dellu rek man laa yaakaar ndax kenn ku ne mën naa nekk ci kër ba noppi nga leen di dajale léeg-léeg ci ay tabaski wala ay koré den wax liñ bokk ak liñ war a ànd liñ war a àndee ak bokk nga xam yaa leen ci yar ndax kër gi it mën nañ cee bokk daje ba duñ juboo de léeg-léeg kër gi mën nañ fee bokk dajale ba noppi duñ juboo
te kenn ku ne da nga am responsable bu rëy ci fexe say njaboot ñu doon benn. soo gisee fa ñaari doom toog sax woo leen ba ñëw nga ne leen li gën a neex ci àddina day def ngeen ko tey jii mooy li ma gën a neex man mooy sama ñaari doom bokk toog rahmatullahi alayhi alwalid daanaka wax sama bàyyi daana wax ne li ma gën a neex ci sama àddina mooy ma gis sama ñaari doom bokk toog di waxtaan loolu moo gën a neex ci sama àddina. saa yoo leen ma ne boole di wax ak ñoom lu leen di boole nga di ko def te bu ko xeeb. ñu bëri dañuy nekk ci kër gi rek waaye seen doom yi daanaka duñ neexoo te duñ bokk di daw toog ñoom di leen boole leen loolu tam mën naa indi ay dig aw diggu rëy rëy te léeg-léeg yaay yi ñoo jaxase doom yi ñoo naan la kii sa doom baay rek la otom bii mu wàcc barki démb boo njaay war nga ko mën a wàcc sam nawle dong la bu ko defee loolu nag da lay jural nga daal di koy iñaane moom otom bi mu wàcc te mën naa am tolluwu leen ay wërsëg wallaahu faddala ba'dakum alaa ba'din fi rizqi moo tax gérer njaboot lu jafe la léeg-léeg iñaanante di am seen diggante léeg-léeg ak xiiroo di am seen diggante yooyu yëpp yow yaay lijjanti ba fekkee teg ko ci aw yoon rawatina bu fekkee jàngal islam